téeméer yooyu bu ku nekk joxee téeméer par exemple man dama doon fexe bay am 100 000 francs par mois ci téeméer par weer ça veut dire que 200 personnes ñooy natt téeméer waaye liggéey bu metti la nag ndax munoon naa xëy di wër téeméer yooyu ba ngoon jot aw ma ci heure nag fu ma la fekk rek dinaa la ne andi sa téeméer dinaa fexe daal ba récupérer téeméer bi ci yow amul heure nag amul guddi amul bëccëg dinaa la laaj sa téeméer pour rek mun a amasser 100 000 francs 100 000 francs boobu may récupérer moom laay dugal ci natt bu mag bi léegi xam kon dinaa mun a teggi 1 million. yaxal naa ni sama 8 mois waaw. léegi am nga kon bénéfice boo denc. waaw am naa bénéfice bu ma denc ba commencé waat beneen liggéey aussi waaw ci xaalis boobu bi ma joxoon 30 000 yi ma joxoon. ñi moom téeméer yi laay njëkk a teggil ak ñi moom 5000 par mois yi ak ñi moom 10 000 par mois yi ñooñu laay njëkk a teggil ñu départ. mouvement bi dëkk bi yëpp a ngi ciy liggéey maanaam ñi ngi natt chaque fin du mois 500 francs ci 500 boobu nag moom la ñuy jël di ci am lu mu ñuy jëriñ dégg nga 500 boobu moo ñuy jëriñ ba nga xam ne tubaarkàlla ku ci nekk a ngi ciy gis sa bopp ñëpp a ngi ciy liggéey ñii ngi jaay ay crevettes ñii ngi jaay ay jën ñii ngi def ay di jaay ay fruits ñii ngi jaay ay légumes tubaarkàlla macha allah dëkk bi yëpp daal ay jàmbaar jigéen ñi fi nekk ñëpp jàmbaar nañ te Mbàkke ngi leen di jàppale ñuy liggéey. waaye yaa ma saf moom maa leen gérer maa leen di nattal seen téeméer yooyu maa koy dox metti na nag moo tax sama yaram yi léegi dara neexatu ci ndax maay dajale seeni téeméer ba am 100 000 francs léegi ñeneen ñi ku ci nekk da ngay andi sa xaalis waaw boo ko andee rek ñu jox la ko bu fekkente ne aussi microfinance ñooñu di rembourser lu yegg si ci loxo yi rek am na keneen ku koy jël donc xaalis yi du taxaw ci ñun. mu am ñeneen nag ñoo xamante ne wax dëgg yàlla mënuñu 100 000 par weer mënuñu 200 000 par weer mënuñ 50 000 par weer waaye mun nañ 10 000 par weer mun nañ téeméer par weer moo tax ñun suñ natt bi mi ngi commencé téeméer par weer ba 300 000 par weer bu la neexee yooyu daal yooyu yaay xool rek li sa poos attan. ku la teggil 1 million nga dugal ko ci ngénte pour nga fay ko problème lay doon da ngay fay di mer mais bu fekkente ne nag dañ la teggil 1 million nga yeggali ci sa kër xam nga da ngay bëgg boo koy fay doo am benn problème ñun looloo tax man bu ma lay teggil damay xool situation bi nga nekk ma fekki si la foofu ak sa xaalis. yaa ma saf dina jàppale kiy jaay fruit dina jàppale kiy jaay légume dina jàppale jaaykatu crevette bi dina jàppale jaaykatu jën bi dina jàppale borom gaal bi ndax day aj gaalam chaque année te def te au moins dina ci def 100 000 francs pour defal gaal gi donc yaa ma saf dina ko fekk fi muy defaree mu jox ko 30 000 francs d'ailleurs am na gaal bu aju fi mu nekk nii peinture nañ ko ba mu pare dina jàppale ki yëngu ci maraîchage aussi yaa ma saf maanaam amul frontière. ci école yi. waaw ci école yi dina jàppale waa école français dina jàppale daara bi dina jàppale jumaa yi jàkka yi waaye yaa ma saf dinañ wàccee kaamil. nga dem sa yoon maama lebon ni bon na mon fikki dana ya ko bind. yaa ma saf dafa yaatu yaa ma saf am na ñoo xamante ne ñoo yor éducation bi am na ñoo xam ne ñoo yore santé bi am na ñoo xamante ne ñoo yore social bi am na ñoo xamante ne ñoo yore diine bi am na ñoo xam ne ñoo yore sport bi. depuis 2007 ba ma amee bac ba léegi 2007 2008 2009 laa commencé ubbi école fii arabe di fi jàngale aw moon nag place parce que place dafay jafe woon mais moom ma wut benn ruq rek ma nekk fa di fa jàngale mu ñëw fekk ma fa bi ma fekkee mu ne ma ah yow fi nga nekk affaire yi xat na de
mais nag da ngay lijjanti beneen place boo mën di wut rek na yaatu rek man lu muy kii rek man mun naa koy fay quoi chaque weer depuis 2009 ba 2013 bi ñu nekk dañu jàng année scolaire bi di jàng vacances yi te mooy fay yëpp. yow doomu jullit nga man tey jànguma alxuraan waay neexul ba neexul waaye am na loo xamante ne munatuma ko cee xam damay mun a foraatu rek mun a julli xam li nga xamante ne moo may jàppale ba duma am problème ma jéem kaa jàng waaye lu mut ñeenti saar sax munuma ko léegi nag nga ne doomu jullit nga il faut que nag au départ nga jàng alxuraan léegi nooy jàngee alxuraan bu fekkente ne jardin rek a am jardin d'enfant rek a am nooy jàngee alxuraan ñun suñ jàkka ji ñu am fii ci suñu wet dëggantaan dañoo am problème mu imam parce que imam bi day jàngale professeur la léegi ku jekku rek jiite ah loolu doy na waar looloo tax nag waa looloo tax nag ñun ñu bëgg suñ doom yi jàng alxuraan ca teele ñii bu ñu réussir ci wàllu français bi ñoom nag wax dëgg yàlla ñu mun ñoo jiite te loolu pour mu sotti nag wax dëgg yàlla il faut que nag ñu jox ci nag jàngalekatu arab yi mën naa la wax ne sama doom yi ñoo ma gën a puus ci toppatoo diine bi parce que dañuy ñëw dañ may yedd sama ñaari doom yu ndaw yi dañ may yedd ñoom li ñu jàng duñ ko fàtte kon am na solo trop waaw am na solo ni ñu war a amee jardin d'enfant français la ñu war a amee jardin d'enfant arabe te ñun nag campement Ndangaan fii ñu nekk ci biir tourisme bi soxla nañ ko trop. ren mooy 4e année bi ñu am CM mais boo demee foofu ñu ngi ci 7e classe ren 7e classe ren boo xam ne ñun ñoo koy tabax ñaari classe la ñu waa communauté rurale may li des dëkk bee ko tabax dëkk bi mooy chaque année dinañu may au moins 5 tonnes waa Yaama Saf ciment boole koog ay 250 000 ren moo mujj benn classe la ñu tabax mais 3 tonnes am yi lañ muulagum. Yaama Saf du loo xamante ne da ngay liggéey pare nga jël xaalis bi joxe lekk ko wala nga dem defi leneen dañu gis ñi nga néew si doole yeeg ñi feebar ak ñëpp jóg pour dimbale askan bi daal moo ñu tax a jóg mais du leneen. des fois si Yaama Saf dañuy tànn ay mag ñu sonn lool soit dañu amuñu lu ñu fajoo wa ilaa seeni kër am nañ fa jafe-jafe dund mais dañuy dem dans la discrétion nag kenn fii mënu la wax ne xanaa yow ñu jox la nga ñëw ne jox nañu ma mais bu ñuy dem dañuy def une petite délégation guddi la ñuy dem guddi lañ lay jox lu mot fukki junne mbaa 100 000 francs nga dundee ko ak sa njaboot xam nga loolu c'est important defuñu ko ci ngistal defuñu ko aussi pour ñu gis leen mais dañ koy def xam nga kiy dox guddi di joxe bëggul ku ko xam. tey jii liggéey na sakkanal ko tey jii ba mu law tey ba mu mën a jàppale ay jigéen muy kii bii mu def nii nu mu tuddati Yaama Saf bii mu def Yaama Saf bi ñëpp a ngi ciy yëngu ñëpp a ngi yeewu parce que tey jii fii peut-être am na ñoo xam ne yeewuñu noonu parce que génnuñu xam nga mais lii tey mu ngi leen di yee li tax mu ngi leen di yee ñu xam ne tey jii kat nit ki kat boo demee tey jii ba mu am astuutam ba demee jàppale dafa denc parce que bu denculoon du ma mën a jàppale yaa ngi dégg jigéen ñi war nañoo mën a yeewu ci affaire boobu waaye jigéen ñi lu ñu am lekk ko ci benn yoon. lu ñu def Ndangaan nag dañ koy defal suñu bopp suñu dëkk la ndax boo nekkee ci dëkk mu nekk ñetti kër ba mu yegg si ki njëkk ci defar ko yow lay war a mën a doon moo tax li ñuy def nii man en personne man li may def defaluma ko kenn sama bopp laa koy defal sama objectif nag mooy tey bu fekkee ne ci tournoi yi ñuy organiser te dinaa ci wax dafa am ay xale yoo xamante ne dañu mun a football sama xol bi day jeex bu ma leen di gis ñu mun a football lool waaye football bi yëpp duñ mujjee ci dara ma bëggoon nag ñu bàyyee ñu xel Yaama Saf bu ñuy football
ñu ci mel ni El Hadj Diouf ñu ci mel ni Fadiga Aliou Cissé ñu ñëw seetaan suñ football bi bu ñu ñëwee xool xale yi nga xamante ne vraiment mun nañu football ñu encadré leen ci wàllu football ci école bi itam wax dëgg yàlla li ñuy defal xale yu mën a jàng yi jombuñ nag xale yu campement parce que gis naa ci ay xale yoo xamante ne ay moyenne 17/20 la ñuy am ñii ay 16/20 ay mention très bien ay première du centre loolu yëpp am na fi mais xale yi suñu xale yi fii ba Fimela du ñuy bénéficier ci loolu nga xamante ne moom la xale yu Ndakaaru yi di bénéficier te wax dëgg yàlla ay xale yu ay jàngkat lañ dama bëgg nag ñu yor loolu jéem a décentraliser affaire yi wàcc fii. vacances yi comme ni nga ko waxee mu ngi nekk mois de août mois de septembre ñun particulièrement fii Ndangaan campement ñun suñu nawetaan ñu ngi koy def au mois de septembre mois boobu mooy mois bi nga xamante ne moo gën a ñàkk xaalis ci mois yi fii campement kenn du yor dara xam nga borom kër gu yorul dara du neex deret yaa ngi dégg ku wax nga ne yow lay waxal wala nga ne dañ may iñaane ko lu kenn xamul léegi nag ñu ne dañuy organiser ay tournoi mois de septembre looloo gënoon a tax sax ñu koy organiser comme dara amu fi ñuy def tournoi yoo xamante ne ci biir village bi amul xale amul mag vétérans yi dañuy ñëw xale yi dañuy ñëw même jigéen ñi sax dañ ciy bokk dañuy am occupation chaque soir ñëppay tase foofu parce que li tax ñëpp a fay tase bu fekkente ne jigéen ñi dañuy football lay intéressé jigéen ñi góor ñi dañuy football xale yi dañuy football borom kër yi dañuy football dañuy fexe ba ñooñu ñëpp dañuy football donc da ngay dem terrain souci ci boppam nga dul amati waaw te ñun nit diñ koy organiser dañuy bàyyee xel bu baax parce que da ngay dem ci yeneen dëkk yi seen tournoi yi di toj wala ñuy xeex wala lu kenn xamul ñun suñ bos du am loolu de dañuy waxtaan ak nit ñi parce que def nañ tournoi intervillage ren ñii def nañ tournoi intervillage dañ daan def tournoi ci suñu biir par exemple piroguier yi génn mécanicien yi génn antiquaire yi génn ci biir dëkk bi mais ren dañoo def benn tournoi intervillage léegi bu la neexee par exemple benn groupe génn ci biir dëkk bi mais village yi aussi dañ leen di invité mais da ngay wax ak ñoom parce que maa ngi seetlu tournoi bu am ci côté yi dafay toj nit ñi xeex ak def lu kenn xamul ma yaakaar ne sport pour boole nit ñi ñu fo ak ree la kon naka ngay demee terrain xeex loo yóbbu la fa man loolu jaaxal na ma torop. Sénégal ak Gambie ay doomu day lañ ku leen jéem a jëwaale doo jaar si yoon. man yaakaar naa booy dem terrain pour bëggal sa xol la xeex wallu la fa yóbbu bu fekkee xeexal la fa yóbbu yow loo fay demee man affaire bi daf may jaaxal léegi nag bu fekkee am na ñu mel noonu te yow xam nga ne par exemple sa dëkk am na ñu mel noonu nga war a organiser tournoi mais da ngay conscientiser nit ñi par exemple équipe bu Ndangaan buy ñëw. seetil dirigeant Ndangaan bi nga ne ko waxal maak équipe bi waxal ak supporters yi ñun dañuy def lii pour fo par exemple ñun suñ tournoi yi ñuy organiser pour CM bi la chaque année pour CM bi la lu ñu gagné dañ koy yóbbu ci CM bi pour que xale yi mun a am ay classe pour bañ a jàngi Fimela kon loolu defe naa booy ñëw ci loolu xam nga ne doo xeex ci yoon ah sa doom waroon di passe tous les jours 500 par jour léegi ñuy fexe ba bul passe moo tax bu fekkente ne da ngay organiser fo aussi la tax nga koy organiser na am njëriñ ci nit ki ñëw
loolu aussi dafa bokk ci li nga xamante ne bu ñëwee du yàq mais xale yi defe naa ne gëmuñu pour nga boole leen rek noonu te li ngay def amul objectif parce que ñun suñ tournoi yi du toj parce que bu ñuy organiser rek am na lu tax ñuy organiser dañuy organiser par exemple dafa am ñu feebar ñu leen war a jàppale wala dafa am école arabe bu ñu war a jàppale loolu mooy tax ñuy organiser léegi itam bu ñu fàttali fi maam bàyyi am na mbooloo yoo xamante ne boo leen di boole fenn demal nag ci ñi nga xamante ne ñoo la ëpp xam-xam ñuy ñaan ñun particulièrement yaa ma saf ñun dañoo am secret dinaa leen ko wax nag parce que man dama dégg ay tournois yuy toj te du yoon ñu yàqal ay nit yoo xamante ne ñu ngi liggéey nekk ci seen côté ay jigéen yuy daan seen doole ñu ñëw toj seeni restaurant ci ay tournois loolu ci boppam moo dul yoon. secret yaa ma saf mooy ñun dañu am suñuy sëriñ yoo xamante ne kenn du nekk ca terrain ba ñoo koy dem defar ba mu baax muy di ñi dañuy yónni ustaas yi dañuy yónni ñi nga xamante ne waa reen yi dañuy dem gis ñi nga xamante ne ñi ngi ci jàngu bi ñu ne leen daal ñaanal leen ñu. Malien ak Zambien ay doomu ndey lañu ku la jéem a jawaan doo jaar si yoon. ni wey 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 si dal wey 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 si dal gën a wey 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 ni wey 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 si dal. man jànguma alxuraan waaye jàng naa ayatul kursi yu gis nga ayatul kursi yu fooy demal ak moom fooy dem rek demal ak moom du toj lii mooy secret yaa ma saf dinaa leen ko jox pour ñëpp ñiy organiser ñu bàyyi ci xel. ni jàmma gënoo jàmma gënee jàmma gën waay jàmma gën. table bii ngeen di gis fi la ñu dooree woon émission bi fii ci Ndangaan campement table bi nag soxna si ñu àndal moom moo ko daajoon ay at a ngi ni yàgg na. table bi jural ko bërëbu liggéeyukaay yi ñu leen wan sànq mbokk yi bokk na ci bërëbu liggéeyukaay yooyee ay hôtel ay kër ak yeneen condamné gis ngeen ko Mbacke indi na ci ay explication dañu koy bàyyi moom soxna si mu wax ñu kàddoom gu mudd tàggu mbokku téléspectateurs yi. waaw Fatima fi mu nekk nii kay xanaa rek ñu remercier waa TFM. ci liggéey seen liggéey bu rafet bi parce que lii ñu def nii. ñun xaaruñu ko woon. naka noonu Mbacke yow tamit ñu ngi lay ñaanal sa liggéey bi gën a jëm kanam ba nga mën a gën a jàppale askan wi ku nekk xam na ne Ndangaan campement buñ ko waxee wàllu tourisme nag nekk secteur bu am solo fii ci bërëb bi Mbacke di yëngu ci wàllu tourisme bu nu fu jigee dañuy dem ci beneen Ndangaan muy Ndangaan village wax ci wàllu pêche kon sunu jàmbaaru weer bi di Mbacke Faye dañu koy jaajëfal bu baax a baax man nag xam naa ne Mbacke laata may dem damay jël benn condamné rek yaa ma saf yóbbaale ñu financé ma rek chaque fin du mois ma joxe dara. waaw noonu lay demee. ok ñu lay remercier bu baax a baax. jaajëf waay merci beaucoup. à très bientôt incha allah à très bientôt. liggéey taxaw suñu njaboot